d'abord, au nom de l'ONG Fawzi Wanajati et à mon nom propre, vous remercier de votre vision de la diplomatie illustrée par ces instants de solidarité. Excellence, Monsieur l'ambassadeur, nous vous souhaitons encore une fois la bienvenue au Sénégal, pays des Teranga. Nous sommes honorés de participer à ces moments importants d'accompagnement envers nos chers fidèles musulmans. Aujourd'hui, vous perpétuez une tradition établie par vos prédécesseurs, celle d'offrir des moutons aux populations diminuées à la veille de la Eid al-Kibir. Nous vous remercions chaleureusement pour avoir répondu favorablement à la demande des couches défavorisées. Par ce geste, Excellence, vous démontrez votre attachement à notre commune et à ses populations. Ainsi, ce geste cadre parfaitement à la tradition islamique. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu rapporte que le prophète, paix salut sur lui, a dit: il n'y a pas d'œuvre meilleure que celle faite dans ces 10 jours. jullit bu jël moroomu jullitam di ko defal ci lii ci Tabaski ji ci àddina bu metti bi sant yàlla rek ñaan yàlla ca kaw ca. loo xam si kontaan naa trop bëgg naa bonne volonté yëpp ñu def comme ambassade bi parce que bu ñëpp defoon comme ambassade bi rek foog naa ni kon néew ji doole yi du ñu sonn daal. mu doon na daal lu rafet daal vraiment may remercier ambassade bi ci initiative bi di ñaan ñeneen ñi nga xamante ni tamit seen doole may na ñu def comme nii ñooñu tam ñu jéem a def lu rafet comme ça dimbali néew ji doole yi.